Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn baat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiteri Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. annexe loge 10 000 francs. loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanee jur ndaanaan. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di titoro waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way daw li bépp néew jullit yàlla même yërmande yàlla na yàlla yee sa yërmande ci ñoom mbégte lay doon ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen nuyu kilifa diine kilifa aada waaye du nuyu njabootu lamb yëpp ñaan yàlla def jàmm Sénégal mais maa ngi naan ki ma toogal tey day ndaanaan di champion muy Batika numéro 2 doomu Caaroy nga naan lamb gox la mais lamb day jékki-jékki génnee ay révélation yëmbal xew na waaye Caaroy aussi mi ngi génnee ay champion mi ngi génnee ay révélation gis nañ saison bi nga xamante ne liñ ci bëree ci ay ndaanaan macha allah le 13 mu doon jàkkaarloo ki nga xam ne mooy fils de Sogé mu nekkoon diggante Parcelles ak Thiaroye macha allah mu am ci ndam lu rëy ñu koy félicité bu baax di encouragé waat fils de Sogé ñu waxtaanee li nga xam ne moo des ci carrière bi ñu waxtaanee li nga xam ne mooy waajtaay bi ak fi ko làmb ji tolloon parce que gis nañ tension bi nga xamante ni moo amoon ci diggante ñaari xale yooyu Batika maa ngi lay nuyu bu baax di leen waaw maa ngi lay fay auzu billaahi mina seytaane bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee di ñaanal sama papa yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal bépp mbooloom jullit ñu caabi féete ginnaaw di ñaanal yàlla jële leen si leen ne ban mën a ñibbiwaat seen ñëw di ñaanal bépp mbooloom jullit waaw. macha allah nuyoo bi am na solo damay ñëw ci li nga xam ne moo nekkoon waajtaayu làmb ji ñu gis yéen ñaar face à face mayu la jàmm su ngeen gisee mayu la jàmm dégg naa si sax ay appel ak yu kenn xamul mais yéen ñaar lan moo nekkoon ba règlement moo nekkoon seen diggante ba bi combat bi taxawee toujours ngeen def fa. waaw gis nga loolu moom yaakaar naa mooy yow man waxoon naa la ko avant nee naa la moom làmb ji xëy na day jaay làmb ji rek mais man moom bi muy kërti di dóoraate signature beeg yëpp bi mu koy def man gisoo ma dama ne teg rek ndax xam naa ne kii lii la am si làmb ji waaye bu yombul bu jour ba xam naa ne du puus du paas. loolu moom yàgg naa kaa wax ñii may àndal ne leen bu ma demoon signature nii jàkkaarloog moom nii mu dóor ma sax amul problème waaye l'essentiel lii xew si géew ba samay loxo la nekk quoi waaw te man yaakaar naa journée Fallou Ndiaye moom du ma ñëw ba signature di fa xeex quoi loolu moom du ma ko def te du ma ko mës a def bu ma dóoroon ay coup fii ba suba tamit du ma ko faale waaye l'essentiel bu ñu duggee si géew bi moom waaw dina am neneen nu mu demee si côté am quoi te yaakaar naa loolu laa ko waxoon te loolu laa def waaw kon jeex na. mais lan moo tax est-ce que confiance boobu kase moo taxoon Batika bàyyi ko dóor na la bëmax na la ñëw ngeen signature moom tax na waxoo leen mu ñëw tegal la bandi affaire booy parcelle mais ba léegi gisuñu nga réagir est-ce que confiance kase la woon. moo gis nga nit gis noonu xam nga nit dana la am na noo xamante ne boo àndee ay kilifa ñu naan laan doxeel nii loolu sant yàlla la xam nga mënoon na maa bañ a àndaa benn kilifa mu dóor ma fay ñu xeex yàq signature jàmbur te jaru ko. ndëgam Diop doo ak Tafa Mbër lañ fay ay millions te gisoo kenn ku si dóor moroomam saaxantuma laa ñun ñuy toog nii comprendre nga man dépassé naa fu may ragalee góor wala fu may ragalee benn doomaat ndax man caare géej laa dëkk yaroo ginnaaw raay comprendre nga
mais booy bi dafa mel dafa yóbbuwoon sa fit nag amul fu mu la sëqatal nga. non man déggoo ma ne la ñun ay lébu lañ ñun moom xawma lépp luñ lan la ñuy jaay waaye fit moom bokku si man ginnaaw raay laa dëkk juddoo caare géej di yendu ginnaaw raay di finaan ginnaaw raay ñun mënuñoo ragal amaana tamit man mën nañoo bàyyi daal mu sedd mais ñun mënuñoo nekk ay ragal ndax si gox bi gox yi ñu jóge la quoi maanaam dama ko signature bi daa am lu bëri loo xamante ne maanaam daf maa warul pour ma def ko quoi ndax lépp lu may waaj a def rek dama siy xool Fallou Ndiaye pour ëllëg moo tax mais bi ma dóoree noonu signature ma noon na maa fayu signature bi yàqu di yaa ngi gis bi ma dóoree ni fayu ma te dañ ñoo disqualifié kon su ma fayu woon mën naa indi leneen te jaru ko li si ëpp solo daal ba ëpp solo mooy ndam li waaw ay dóor naa ko signature bu ma wax naa ko yooyu yëpp amul njariñ waaw gisoo làmb loo xeex ku daan la ñuy laaj kenn du laaj ko xeex waaw looloo tax topp ma ko si dara mais xam naa ne man maa ko man nit nag boo ko mënee am na détails yu bëri yoo xam ne jaru nga siy dugg quoi waaw di si dem ak moom jaru ko waaw. ngeen ñëw jouru làmb ji macha allah soo ñëwaatoon ci li nga xam ne moom nga bëre ngeen bëre combat bu métti mais combat bi ñu doon xaar tamit ngeen ñëw kenn ku ci nekk joxe bëre ba daan ko soo ñëwee ci li nga bëre. waaw man gis nga mooy li ma lay wax rek man yàgg nga maa jël fi nee naa la man Batika laay bëreel yomb na waaye bu arbitre xësee ba ne prip boo demul latéral gauche demoo latéral droite di nga génn saako te li ma ko waxoon si signature bi yaakaar naa loolu la def nee naa ko bu arbitre ne prip boo dëggalee sa bopp di nga génn saako yi ñetti yoon te gis nga génn na saako yi ñeenti yoon te yaakaar naa bëri nañ presque 9 minutes waaw léegi maanaam si 9 minutes yooyu rek man xam naa ne man bi ñuy mujjee jàppane xam naa ne kii nii bàyyi na mënatul dara te man boobu noonu man xam naa ne boobu noonu bu Modou Lo ñëwaatoon sa man damaa bëree ak moom. nga bëree ak moom. billaahi wallaahi. bëri na ko may. waaw li ma ko may mooy entraîner ànd ak samay mbokk physique xam nga làmb ji moom bu dee bëgg ngaa dégg rek lu mu laaj def nañ ko dem nañ ci diin entraînement physique nañ ci lu ne loo xalaat def nañ ko si làmb moo tax jour boobu noonu dama doon dee rek mais ndam li day ñibbi si fii. lan nga ëppoon loo doon am. waaw li ma ëppoon li ma doon entraînement mooy dem diin rek xam nga combat bi moom macha allah dem nañ daanaka booy xool moom fi mu dëkk fa laa doon entraîné parcelle bi mu dëkk. am na booy yëguñu la woon. bi combat bi desee parce que ay semaine dafa am sama benn booy boo xam ne dafa amoon problème quoi foofu si terminal Géejawaay bi foofu léegi ma ñëwoon fa jour boobu dama waroon a entraîné sax bi ma fa ñëwee ba ay côté 4 heures si ngoon 5 heures ma xam ne su ma dellu see caaray bëgg demaat day guddi noonu laa simee ko dox ba bay waaj a àgg benn montagne foofu parcelle foofu laa doon entraîné te man maa ngi jàkkaarloo ñoom nii seen maa ngi jàkkaarloo waaye kiri parcelle nii ñuy entraîné. booy gisuñu la booy buñ la gisoon am biskat. waaye bañ a gis man ma gis fa sura ma dajante fa sura gis fa ñaa bu ndaw te sura xam na ne man fils de Sowgué laay bëreel te ñoom ñaar soriante wuñ mais dama ne nit bu la yebee rek sa comportement moo tax man sañ na maa war a bëreeg Modou Lo dem ba parcelle dafa entraînement. yow mii Batika. sañ naa lu raw loolu. billaahi wallaahi. yow nga yaakaar ne li ngay wan booy ci biir géew gi nii moom moo tax nga. du loolu sax du loolu de non non demewul noonu de nit am na loo xam ne boo ko melee maanaam nit du la yab comprendre nga bu ma signé yow combat làmb moo ñu boole bu jeexee jéem du ma la dépassé nag mais si biir géew bi moom lu golo xam na bootee doomam. ñëwal ci li nga bëri. waaw li ma bëree man nee naa la fausse man bëreegu ma dara gis nga damay dégg sax ñu naan Batika 7 combats 7 victoire man jàpp naa ne bëreegu ma fi dara nga naan. da nga fiy wax 7 combats sax du ma la faale dara dama fee defagul dara man li ma def si mbapat sax defaguma ko si arène. defagoo ko si arène. non man bi may am 17 ans laa jël nag xaw ma 15 ans dem génn jël nag génnaat jëlaat nag saako ceeb moom mënuma kaa lim écran plat suñ koy lim duñ fi jógee drapeau tamit noonu. parcelle bi ma demee dañ ne ma nañ la wan nag. waaw moo tax gis nga signature bi mu naa maan ay affaire de nag ma ne ko yow léegi da ngay jënd connexion rek nga dugg sama compte TikTok nga xool sama nag yi jarul ñu si nga vérifier boo duggee di nga gis xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex loo xam ne boo bindee Batika léegi gis ka jarul ay même bu ma ñëwee caara yi wala nii xam nga nag mënoo ko jël téye ko rek continuer di nga ko jël yar ko mais boo amee soxla da nga koy jaay du pour loolu moo tax ñuy bëri di ko jël mais bu duggee sama compte dina ko gis man instant nii ma bëre nga fay ma xaalis moo ma gënal nga may jox nag man doyal na waaw mais l'essentiel daal lu ma wóor bool xam naa ne amul benn mbër bi yow parcelle bu ma ëpp ay drapeau wala nga gën maa mbapat wala nga daa xamaa bëri amul. macha allah am na solo mais damay ñëw ci li nga xamante ni mooy carrière bi
bëri nga ak say moroom macha allah parce que 7 combats 7 victoire jeexal nga xale yi mais am na ñu des. waaw am na ñu des mooy li ma laa rek jeexal naa xale yeeg jeexaluma xale yeeg man maa ngi ci xale yi ba léegi gisoo kii léegi li mu wax naan nan nu jox naan di faal ma ne ko man bëriwuma fekk benn paa. mais am nga ku ma dee de. déggoo li ma la wax. waaye loolu moom wax dëgg yàlla say mbokk duñ la ci dugal. kan la dee. say mbokk duñ la ci dugal. kum la dee. say mbokk duñ la ci dugal. waaw moo tax ma laaj la kay kan la dee. bu affaire. waaw yow Ibou Afia man Ibou Afia daa am xam-xam. amul xam-xam amul xam-xam bu bëre. loolu moom da nga koy wax waxi mbër waaye tey caarooy avancé bu fi dëggoon ñu dàq ko. billaay bu ñëwoon léegi ma jënd ko njaba. lu njaba yow. njaba mooy booy dem géej li ngay jënd pour boo demee si gaal gi. avancé Ibou Afia. bu ma ko joxoon leen ma jënd ko njaba dem Gàmbi. Ibou Afia dawul suñu yaram man Ada Fass laa bëgg a bëreel. wala Ibou wala Siteu bu ànd ku bëgg a bëree ñooñu looy dee Ibou Afia. Ibou Afia day mën a bëree man saison bii di ñëw ñu bëre mënu ko ma bàyyi ko fi dem de na man ne ma fii di yéeg ko wàcc wala may ñu may tegalee escalier may tëb surux tëbaat yéeg non man damay avancé dem day mën ñu bëre manul mu xajal ma dem. déggoo li ma la wax moom bëréewul ak man ren déwén dama ko fi bàyyi maa ngi si ñoom Ada Fass ak ñoom Siteu bu ànd. keneen ki nag. waaw yow dégg nga am nga adversaire Malika de. saa yi déggoo li ma la wax man ki ma bëgg a bëreel Aliou Fat Fat laa bëgg a bëreel yaa ngi déggale ma Ibou Afia ñaa ñooñu commencé am bëre ñoom mais bu weesoo loolu comme booy si ginnaaw nii bëréewu ma seeg benn booy su ma fi naree wàcc di bëriwaat ak benn booy mu sama ngemb dem dugg si àll bi dem bëri ji. waaw yow. fooy bàyyi dofu ginnaaw dofu kii bi gunaas bi. man dofu gunaas. Soura mbër. waaye Soura man Soura nee naa ne man bëgguma di wax si moom wax ji bari sax xam nga nit tamit man Soura nee naa ko man Fallou Ndiaye toog na ma toog ma ne ka yow 7 combats nga am xaw ma waaw 7 combats la am man ma am 5 combats am 5 victoires moom am 7 combats 2 défaites 5 victoires kan la làmb gën a bàyyi xel ko suñu ñaar si ku am ñaari défaites ak ku déggagul mu ñal. mais Soura dafa jël seen avance daan leen par recours ngeen ko jëlaatee. waaw déggoo li ma la moom moo kooku la Soura moom moo sentel ñoo doon bëri quoi ñoom lañ quoi mais man laa moom daanul sentel de. dama ne bu demee CNG laa wax daanul sentel te daa am nu mu demee sax moo waral mu am lool si seen mais ku dul Soura sax sentel moo la man damay dégg na mu naan daan naa sentel du ma bëri ak Batika comprendre am na yoo xamante ne maanaam man jaruma si débat comprendre nga man ak sentel ay waay lan quoi daanaka ñoo bokk ay kër mais moom du man quoi sentel du man tam man tamit du ma moom. yow mën nga ci Soura ba. xanaa déggoo li ma la Soura sama combat bu taxawoon maanaam man soxlawu ma ko man bëgguma sax di tudd turam mais dama sama combat bu taxawoon maanaam ni ma def Sow Gueye lu ko raw laa xëy def. du ma ñëw di bëre ak moom sa daan ko muy am lu ko neex dem ñibbi dama koy bëreloo ba Sénégal gi xam ne kii bàyyi na ma doo kaa daan man booy ku ma si sonal si signature di ma bu ma xëg yooyu noonu laa lay def dama lay yóbbu temps bu yàgg maa koy tey nag gis nga fils de Sow Gueye maanaam si man li may bëre su ma ko si forcé woon force day daanu mais maanaam moom nengeñ ñi ma ko doon nengeñ miy génn di xixat di ñëwaat ñu ko jaw loolu moo ma si neex ndax xam naa ne balaa taabee jeex mu bàyyi te ni ma ko waxee noonu la demee moom muy Soura moom su ma doon bëree moom dama koy bëreloo ba mu bàyyi ba ñëpp xam ne kii nii dañ na ma doog kaa daan. bii yooyu la nag. waaw yow Soura matul garaam sama kanam Soura maa ko sut maa ko laas Soura man fii la ma yem. waaw ban doole bu doon bëre nee naa la fausse doole bu doon bëre Bombardier ak Tapha Tine kenn du leen daan. doole bu doon bëre Bombardier góor du ko daan ak Tapha Tine doole nag si la bokk mais bëre lu si ëpp solo mooy xam-xam ak contact ak physique bu doy doole moom day mottali rek boo amee doole te amoo physique te mënoo bëre tamit moo zéro yam mais dama ne la Soura man bëgguma ko ñi ma bëgg yow xam nga ko mais dama ne sama combat man moom bu taxawoon léegi laa waa Thiaroye Gare weddi Soura waaye fausse yow man li ma lay wax rek dama fi dul nekk di wax ju bari di may yenn booy luñ wax mais dama ne la booy bu si jël sama boo demee ba tàppe samay combat di nga xam ne am nga combat waaw. naa xale yi nga xam ne ñoo nekk ci taatu géej gi nañ leen bàyyi xel bu baax a baax parce que ay jàmbaar lañu ay champion lañ ñu ngi wane seen bopp fële ci arène nationale mais lamb jaa ngi tëj vacances yi la ñuy def. waaw lamb ji moom mi ngi tëj nga ñu ne mbëri ndaw lan man gis nga lamb ji daanaka tëj na damay dem géej. waaw man barki dimanche laa teer jour combat Siteu bi dama demoon géej vendredi laa tëmb teer dimanche. lamb ubbee ñu ñëwaat lamb.
làmb ji ibbee ñu arrêté waare dem bëri ji waat rek ndax ñun moom ay mbëri ndaw lañ xam nga tollooguñ fi ñuy toogee benn place rek naan làmb xam nga ñun moom mooy loolu ay mool lañ géej gi jege nañu trop bu saison bi tëjee dañuy dugg si géej gi dem wuti luñ jox suñuy njaboot bu loolu weesoo nag bu saison bi tijjee ñu nekkaat suñuy entraînement loolu kese la de waaye l'essentiel li ma lay dénk moom mooy man du ma fi bëriwaat ak benn mbër boo xam ne kenn xamu ko même sax boo teglee say victoire te kenn xamu la sax du ma bëree ak yow waaw ñi ma lay wax nii Aliou Fat Ibou Afia su ma leen mënul am man du ma bëriwaat du ma fi jëlaat benn booy bu naan kii fan la dëkk. Sura moo la ëpp coow. waaw mënuma ëpp coow moom moo ëppoon coow mais du léegi lamb dabante la Sura moo daan Fils de Mbaye Gueye Fils de Mbaye Gueye moo ko ëpp coow. jinne la. waaw kon jéena moo doon dama ne lamb daan ëpp nit ki coow wala nga daan taxul man instant tool yi lamb ji amul benn booy bu ma fépp coow guddiin tool yi si lamb ji amul. macha allah amul muy Sura ak Fils de Mbaye Gueye ñooñu ngay lim ñooñu ñëpp daani jël lii ma daan avec la manière ak journée yi ma bëre grand combat yi journée yi ma bëre. ak man li may mobiliser li may jënd say bolok ñoom duñ ko jënd Sura fan yee daje nañ muy wax naan man maa la ëpp mbooloo nii ma ne ko léegi nañ woo Fallou Ndiaye téléphone ñu laaj ko man ak yow kan moo ëpp lim jënd si ay bolok si combat bi passé nii mu jigi mu naam man kenn du ma jàppale moo tax du ma jënd ay bolok ma ne ko kon loolu yow la mais l'essentiel Fallou Ndiaye ñam na ma ñamaan na ma xam na ne man dinaa mobiliser wala mobiliser ndax promoteur yi dofuñu fu ñuy dugal seen xaar day leer. macha allah am na solo lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi rek remercier waale ñi nga xam ne ñoo jàpp. waaw li may tàggatoo moom mooy Feuz moom damay faral di wax rek damay sant waa Thiaré Géej bu baax Thiaré Géej ma leen di sant de ndax su may bëgg Feuz damay dem sax bu may génn sama yaram bi day daw Thiaré Géej ma woo ma seen fay Thiaré Géej ak ku si mel ni ginnaaw raay nga xamante ne tamit fa laay finaan mii ginnaaw raay su may bëree yaakaar naa tali bi fii ñëpp ay jéggi ñëw Thiaré sóoraale wuñ kii mbëru ginnaaw raay la sóoraale wuñ kii mbëru Thiaré la ñoom daal su may bëree dañuy déplacé wu ñëw ba fii waa Thiaré Géej tamit génn mbaaw xam nga te ngéej yoof ñëpp ay génn man moom mooy li ma la faral di wax rek mbër mu ndaw laa waaye bu may bëri dëkk bu ne nit dina fa jóge ñëw fii comprendre nga loolu moom yàlla moo ko def mais di gën a santaat waa Thiaré Géej bu baax ak ginnaaw raay gis naa ni ma taxaw si combat bu baax a baax di sant ñi nga xamante ne tamit mooy sama grand frère yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw ñoo ma man defal lii ma def bàyyi lii ma bàyyi comprendre tey kii tamit ku si mel ni tamit ñoom Maal Sane xam nga Baya Sango ñooñu tamit dañuy sonn si man Aliou Guèye ñoom Seeti Diane xam nga ak ñoom Ahmadou ñoom Pape Thierno ñoom Ouma Meng xam nga dañuy sonn si man de ak ku si mel ni Cheikh Ndoye sama grand frère bu baax la ak Baye Talla ñoom tamit dañuy sonn si man ak sama kër sa Iba Père Iba sama kër sa Père Iba tamit day sonn si man ak ku si mel ni tamit Thomas mi nga xamante ne tamit combat bi mu taxee ba léegi moo ma jël à charge salle sama kër sa Thomas sonn na si combat bi trop combat bi moom boo xoolee si wàllum physique beeg lépp daanaka ñoo ko doon entraînement andoo si saalam du ma fay dara damay ñëw dugg lekk si saal bi da ngay dugg lekk ba suur naan boobu man di do commencé entraîner guddeeg bëccëg Thomas tamit di ko sant gis naa ni mu sonnee si combat bi quoi ak si mel ni tamit sama gars yi nii ma toogal Khalifa day sonn si man bu baax ñoom moom ay jàmbaar la nag ko si mel ni Thiawa gis nga leen foo gisee Batika rek leen di gis xam nga loolu yàlla moo ko dogal comme di sant ñi nga xamante ne tamit mooy sama jigéen ñi fan si club bi ñoom Mati Sall mama su xam nga ñoom yaay bayam puyaan yaab sa xam nga sama mag njole xam nga ak ñoom maam Penda dañuy sonn si man fan si club bi ñëpp bàyyi ma kenn ku si mel ni ñoom maam Kumba tamit xam nga dañuy sonn si man ak sama yaay may toogal añ ñoom xàcci Ndey Binta xam nga Afi Ndaw Roxay Njaay tanta may mën a jenn xam nga ñoom cawta ñi may toogal añ maire yi dañuy sonn si man su ma may combat kenn du si nelaw xam nga di sant tamit waa Petit Yego ñëpp su mel ni tey Jogoba ak Maguette Ebo xam nga di sant waa Petit Yego gépp ku si mel ni tamit di Diop ak Issa Thiaw xam nga ñoom Bas gars yi daal dañuy sonn si man ak ku si mel ni Demba xam nga Petit Yego su ma koy lim duma fi jóge ko si mel ni Ousmane Noureyni sama yàlla mag bi moom tamit bu may bëre day ñaan ay kurus mooy bëre moom kurus gi day ñaan rek ak ku si mel ni tamit Malala sama grand frère yi toog Ousmane Ndoye xam nga ak gars yi ñuy toog nii ñëpp di sant waa Kafe ga tamit bu baax ak sama borom cag-cag yi ku si mel ni Bëgg a Baay ak Yuga Mbay ak Thiaw ñoom laay jiital ñoom ñooy jiite convoi bi Bëgg a Baay Yuga Mbay Thiaw ñoom ñooy jiite convoi bi di leen sant bu baax gis naa ni ñu may taxawoo samay combat bu baax di sant Babacar Sita tamit maa ngi koy sant bu baax moom gis naa tamit jàmbaar la quoi gis naa fi mu teg waa Thiaré di woo waa Thiaré tamit dañ kaa war a jàppale te xam ne Babacar tamit xam nga
ñun amuñu fayam daal yaakaar naa man moom mooy li may faral damay tax ak moom Sadika moom moo ma njëkk a defal interview caaray fii Babacar moom ma njëkk a jox micro defal ma interview loolu neewoon naa ko fu ma manti dem dama ak journaliste bu manti ñëw toog ak man dama koy wax Babacar mbëri caare géej nañ koy geesu di ko bàyyi xel waaw te xam ne mi ngi jàppale mbëri caare yi daal waaw si promo bu baax baax Babacar Sita man moom man aw ma fayam man Batika numéro 2 aw ma fayam te gis naa tamit ni muy sonnee si man ak li muy wax si man comprendre nga di sant ñëpp waaw di sant waa caare géej di sant ñoom Guèye Ba Ruxa Guèye Ba ñëpp bàyyi ma leen Guèye Ba Dawur xam nga ñoom ëbbu naanaak xam nga ñoom Vieux Diop xam nga di sant ñëpp bu ma limee rek ay ñoom Daouda Gueye ñoom ñëpp ay Dawur xam nga di sant Birane Salla tamit gis nga day sonn si man Birane Salla ak Cheikh Dioum bu Reug Reug ak Birane bu Reug Reug dañuy sonn si man sama amee combat dañuy yëgati xaalis bu bari di ma ko may ak ku si mel ni Omar Kane Reug Reug tamit xam nga sama amee combat day génn xaalis bu bari di ma ko jox Omar Kane Reug Reug tamit maa ngi koy sant bu baax ne nga gis nañ jàppale yi quoi gis nañ jàppale yi bu baax de su ñamee combat day yëkkati xaalis moom Reug Reug xaalis bu bari jox ma comprendre nga ak Birane Sall ak Cheikh Dioum xam nga ñoom moom dañ maa bëggal seen bopp quoi te gis naa loolu xam nga di sant ñëpp di sant suñu maire maître Ndiaye xam nga di sant capitaine yëpp ku si mel ni tamit Pimbawa moom gis naa tamit ni muy jàppee si combat yi ak sama maam Mor Mbaye Papa Ndoye xam nga ak Seesan xam nga ak ku si mel ni Ndiaga Diang ak ñoom Baye Daam ak ñoom Baye Seydi dañuy jàpp si combat bu baax di sant sama grand frère Ouza waaw di ko sant bu baax di wax ñoom nan ñaan rek di sant waa Petit Yego Caatu Yego Orka Abudo xam nga di sant ay see caare yëpp bàyyiwuma kenn comprendre nga di sant Lamine bu ginnaaw raay Lamine Tapisa maa ngi koy sant bu baax gis naa ni muy sonnee si man su ma amee combat du nelaw ak ku si mel ni Ahmed mécanicien waaw di ko sant bu baax ñoom gis naa tamit ni ñuy sonnee si man ak Zibiri tamit di ko sant bu baax ñoom ñu baax lañ seen kër fa laay nekk chaque jour xam nga añ ak ndékkeeg yëpp foofu laa koy defee nii may waxee yow nii fa laa jóge te bu ma paree fii fa laa delluwaat di sant ñoom seen yaay tamit bu baax la seen yaay ku baax la xàmmeewul kum jur ak kum jurul comprendre nga moom këram boo fa xasee ba dugg rek jàpp na ne si famille bi nga bokk man bi ma fa commencé ñëw ba léegi lépp fa laa koy defee su ma newul fii caaray maa ngi foofu seen kër suñu kër sa ginnaaw raay du ma fa ne moom seen kër laay ne ndax moom dafa njaboot te daa bëgg doom quoi waaw di ko ñaanal rek jàmm si moom quoi di ñaanal waa caaray géej ñëpp bàyyiwuma kenn comprendre nga di ñaanal ñëpp di leen ñaanal yéen ñi fi teew tamit di leen ñaanal seen télé bi xam nga gën a avancé si kanam rek waaw incha allah waaw. Aïcha mi ngi noonu Batika numéro 2 nee naa la vacances yaa ngi ñëw xalaat leen ci adversaire yi nga xam ne moom ngeen war a am parce que saison 2 bi tey mandi nañ làmb mais saison 2 bi macha allah dañoo bëgg a gën a mandi làmb parce que làmb nii la toujours ay évolution toujours xale yi di màgg toujours làmb ji di gën a neex jërë ngeen jëf.